Assalamualaikum wa kër Adja Thioro nuyu naa leen comme ni ma leen daan nuyoo saa su nekk di leen wax ni maa ngi leen di baalu ak ci weeru koor gu màgg gi bu sell gi di leen wax ni namoon naa leen bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal te fulal ñu suñuy koor ak suñuy jaamu yàlla nangul ñu ko te yàlla def muy weeru jaamu salaam ak weeru ngëneel ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin lépp luñ ci jaamu yàlla rek suñu borom nangu ko di leen wax ni namoon naa leen xam naa namoon ngeen waaye may namoon naa leen ba tax na tey dama ñëwaat fii nii ak sama mbokku jigéen yi comme ni ma leen koy waxee saa su nekk man duma sonn ci yéen benn yoon waaye tey nag dama leen koy boole jigéen ñi ak góor ñi laa ko boole kenn ku nekk am nga ci sa wàll yéen a ko bokk kon kenn ku nekk war nga ci mën a gis sa bopp jigéen ñi laa ñëw man yéen laa sànni sama carte moo tax lu ñëw rek yéen laa ciy jiital ba tax na tey dama leen a andiloon lii gowe la gowe moo nekk nii doom bi gowe doom bi kii karité la beurre de karité ku nekk xam na ni karité dafa baax ci yaram gowe bi doom bi sunguf bi moo nekk nii buñ ko wallee ba pare nii lay mel day ba mu mokk sunguf bi moo nekk nii di leen wax ni karité dañ koy day fay bari luñ koy utiliser ci suñu ay vidéo yu bari ndax dafa bari lu mu mën a def ci nit waaye nañuy moytandiku di dégg karité kese di ko utiliser bu dee ci côté jigéen gi baax na ngay utiliser karité lu bari ci sa wàllu awra ñu baal ma comme ni ma ko war a waxee baax na ci mais bu fekkee ne ci côté góor la muy jël karité kese di ko utiliser ci awraam di ko ci diw am na ñoo xam dañ may woo naa ma dégg naa karité dafa baax ci awra nga ko ci diw waaye gënut ci góor ndax karité ku ne xam ne dafay nooyal sa peau bu fekkee dafa dëgër wala sa yaram wala koo xam ne ay loxoom dafay dëgër wala ay tànkam day faral di dëgër di xar day seetlu bu ci diwee karité dafay nooy di bàyyi tuñ bu dee wow di xar nga ci diw karité dafay dem ba dafay liis di nooy donc noonu muy nooy la te yooyu yëpp ay cër la yu nekk ci nit awra tamit doomu aadama noonu la nekkee cër ci nit kon nañuy éviter di jël karité kese di ko diwoo surtout góor bu dee ci côté jigéen baax na ci comme lu jëm ci côté sexam baax na mais ba ci ginnaaw gi ñu baal ma ko wala ci ween yi ndax noonu la koy nooyalee moom tamit waaw mais bu dee góor baaxul mu di ko utiliser ci kanamam karité kese ndax dafay nooyal awra karité boo gisee ñu ko utiliser rek am na lu mu war a àndal donc bu ñuy dégg karité rek di koy jël di ko utiliser nañ koy moytandiku baaxul ba tax na tey dama leen andi karité bi moo nekk nii karité bi pour yombalal leen explication mu gën a yomb ci yéen rek moo nekk nii ndax bu melee nii mën na dëgër di naqaree defar moo tax karité bi moo nekk nii boo ko bàyyee tegee ci naaj wala dara dafay bàyyi nekk huile moo nekk nii mais karité bii nii moo nekkaat nii lii gowe doom bi la pour muy leer doom bi moo nekk waaye doo utiliser doom bi soo bëggee def lii ma lay wan nii su boobaa dangay soxla bii nii muy sunguf bi moom ngay soxla nga ut karité bii nii boo bëggee mu gaaw bu la neexee nga teg ko tuuti rek mu xawoon na bu tuuti rek ba bàyyi nekk huile comme nii su boobaa dangay soxla lii nii dangay soxla gowe bi moo nekk nii nga daal def nii gowe bi gis nga code bi da ciy yem rek nga daal koy sotti da ngay gis ni dafay booloo bu yomb sax gis nga gis nga ni muy yombee gis nga dafay yomb gis nga boole ko nii soo defee nii ba pare nga def nii la neexee nga bàyyi ko nii ba mu xaw a seddaat tuuti bu ko defee day xaw a gën a mel ne lu waay xaw a dëgër tuuti pour nga mën ko utiliser bu nekkee jigéen la su koy diw dafay tàmbalee ci pooj bi ci poojam lay commencé maanaam ci oom bi sënu bi lay commencé ci pooj bi jëm ci kaw taat bi xottu taat bi di commencé muy jëm kaw mais du maasee ci kaw di wàcce ci suuf noonu la koy diwee pour bu fekkee dafa bëgg fes yi génn wala taat bi noonu la koy diwee bu fekkee ne tamit ci ween yi la day tàmbalee ci suufu ween yi fi mu sax muy diw loxoom di frotter muy yéeg ci kaw donc bu dee jigéen noonu la koy utiliser dafay baax ci moom trop bu dee ci kanamam tamit la koy diw bëgg mu jóg bu koy diw ci kanamam bu ko diwee ba mu tooy dafay mel ne ku koy tàpp mel ne bu koy dóor di xaw a yëkkati loxoom noonu la koy frotter bu dee jigéen la bu fekkee góor la aussi bu ko utiliser da koy jël mu di ko maase ci awra bi di ko ci maase na ko téye lu ma 30 minutes nekk looy diw rek bàyyi mais na ko téye lu ma 30 minutes di ko maase di ko ci maase bu mu niin ci ba kii ci mu bàyyi ko
bu xëyee suba mu fexe ba bu amee ndox bu yam rek bu mu tàng nag ndox mu tàng mais ndox comme nii simple boo tànk nii ci robinet bi wala ndox bu taaje sax baax na boo xawee sedd nga njëkk ko ci raxas ba pare door a sangu dina ciy baax mais tàmmuñ ci tamit tàngal ndox doo ko raxas déedéet gënu ci ma di leen wax ni tey lii laa leen andiloon ci góor ak ci jigéen baax na ci ñoom ñaar ñëpp ci ñi nga xam ne dañu bëgg a yokk seen awra wala ñu bëgg ko dëgëral muy góor muy jigéen baax na ci ñoom ñaar ñëpp waaye nag ñuy moytandiku di utiliser karité kese rawatina ci sama góor ñi ñoom laay baaxee loolu di leen wax ni jërëjëf tàggatoo ak yéen ba beneen yoon ci beneen émission nuyu naa leen bu baax a baax ziar naa leen di leen màggal ci weeru koor gi di wax jërëjëf kontaan naa ci yéen bu baax